You can see local vendors here in Costa Road roasting. You get a very short impression. Market. As you can see, the local vendors are busy immediately. The sorry, operation team, they are rushing to pack their items. And you can see they are very busy. Yeah, what's up? They are rushing, packing their items. I'm doing my job, bro. We have to upgrade. We don't know what to say. I'm doing my job. Smaragd, my yap, boy, my yap. Non, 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 non
Quite a lot. As you can see, some of these local vendors are arrested for selling on the road. Thank you.
vous avez des femmes qui sont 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 des Olli mu marché agum bo xamné ñew nañ at least ñu mayé 2 ou 3 meters pour nit ñi mëna jaay outside di mat yengalul non yeguma yegulok bor bi nga dékk ci buy bi ci buy bi xam nga sori wul fi way dañ dey gis ni bitigi ni fele ha bitigi robi dem dañ dey gis am nañu amé dañu laal té ñu fa def ak pej man suba tal sax dama lay fay wax Je suis un peu plus de temps. Very good. Legi, je vais vous dire. Si interest kenen li sa diganté yalla li dal la moy fay ci mbour ha li fa la moy dem jay ci bousu meda té ki mu ngi ni building bi def ko ren o mu mom ko ki mu ngi ni building bi def ko ren mu mom ko mu ngi fay tax ba ñew jay ci kanam am ir business am lolu correct na correct rew mi correct ñun ñom ñoko bokk ñun lolu la rew akay sa dem manele di ngeen ñi la ki ni ñun ñi ñale fa tek Muno ko jaay fen sudu ci kambe dem ubinawo ubiwud yo fiñ ko fekk dañ ko yob de nga su borom joge senegal sa yim fa joge ne ko ha bay ma yow lay wal yaa non wa man bro lañ war rek su borom ñewé ne ko fara jël nako yobul nako de nga sama mbok la mu tukki ginaaw mi amu problème fara ayul fara ayul waxal ak waxal ak mo nit ñi di yow ah nanu waaf la li nekku waaf dal sila dal yo ban dama ko demono kele man na chaakiro jëm ah non na chaakiro ñi non non waaf la li ali so ñi jëm non non ani chaakiro waaf la yañ jël ja ba nana ñu waaw mané bo man demono waaf la li ñi jëm la mo ko ñi tan ñi tan jëm Je vais vous dire que vous avez fait des choses.
waye suñ len maye pour ngeen nek fi ñun tamit mu nañ d'accord lolu ngeen MP ngeen waye fi demé ni bi ci mbéda bi nogo area la mun ngeena arrange sen bop su fekke bank bi may na len ngeen arrange tajalante len fi yelo ne legi ngeen MP ngeen gaay fi bu len ñewi fi duñ len wax dara ngeen bayi na ayene len fi bayi len fi lerna du mo gën lerna yere ngeen def waaw jeri jox fara fara jeri jox And the bank is paying tax for the government. Are they paying?
Why do you have to allow this? Please, Mr. Chang, we are all Gambians. This country, so this old school will work, who will develop this country. We have to work for the best interest of this country. Nobody is, government is discouraging, nobody will do business. But in any business you are doing, you must follow the due process. And one of the key of it is you must have a place where to stay. Please. You are too young. Thank you. Be animal. Huh? Yeah, mom, I'll tell you. Assalamu alaikum, wonderful subscribers. Welcome back to Nice Gambia. And we are at 20 table once again with the appraisal team. So stay tuned for more. And these three vendors also have been arrested today once again at Turntable. Still here at Pushme Turntable on the Operation Clyde Road. So it's not fair to kiss people and allow others to be here. That's not correct. Well, as you can see, these local vendors here in Costa Turntable are packing their items to move from the road. As you can see, you can acknowledge that this place is very congested with vendors. We have been visiting Costa Turntable in Bursubi here in several times on the operation, but still here is not clear. We are here again with the operation leader. You can acknowledge that these local vendors are here still packing their items to move from the road. As you can see, we have been visiting Bursubi Turntable several times on the Operation Clyde Road, but still it's not clear.
as you can see, the army truck is just arriving to pick the items of the local vendors here. These items, their owners have disappeared. They are nowhere to be found. Hey! Ba! Arega! This watermelon you are seeing here. The owners have disappeared. They are nowhere to be found. Lo fi kan sul lo koy wax lo wax ma ki mo wa delu ko explain lo ne ka di bonana ko na ko mo ba ci wa ci hay mo mo de ni ko lo ni na lo yo lan nga fi am no ti la dedet yow bu du ki man man ma yow la leg yow egal boy egal ide yo kay
On board.